gaay maa ngi leen di ziar de naay ah tur bi lan la El Hadj ah yow Zal yow Mamadou ah yow sama tooma nga quoi mais naka mu nag yéen cool naka secteur bi fii nii muy neex mais dama bëggoon laaj leen benn question quoi ah man youtubeur la léegi dama leen bëggoon laaj benn question ngeen traduire ma ko en français souvent dañuy dégg suñu parents yi di waat benn moo olof naan ak sama bakkanu doom léegi ak sama bakkanu doom nag laa bëgg yéen ñett ñi kenn traduire ma ko en français. traduire la ko en français. waaw en français. ak sama bakkanu doom. Mon nez de mon fils. Mon nez de mon fils. Oui. Mon nez de mon fils ah yow. Mon nez de mon fils. Mon nez de mon fils. yow Mamadou Thomas. Ta maman. Si. Ta maman. Jate Lina cang naa. non. naka mu nag. cool ah. tur bi lan la. Këm Ramos ah. oui man nag youtubeur laa quoi. bon tey boo gisee ma ñëw fii nii damay def benn micro trottoir. comprendre nga. léegi nag ma bëggoon laa laaj benn question quoi. nga traduire ma ko en français souvent ñun dañuy dégg suñu parents yi di waatee ak sama bakkanu doom. sama bakkanu doom boobu nag man laa bëgg a xam français nu ñu koy waxee ak sama bakkanu doom. sa question bi compliqué na de. non waxal rek. ak sama bakkanu doom. ak sama bakkanu doom. comme par exemple su may kii wa kenn quoi su may werante kenn. voilà mu ne ma waatal. voilà mu ne la waatal. mun naa ko wax je jure en pariant la vie de mon fils. je jure en pariant la vie de mon fils. ah waaw. frère. naka mu nag. tur bi lan la. tur Ousse la. Ousse ah. bon dama am question bu ma la bëgg a laaj quoi. waaw dëgg la. nga traduire ma ko en français. souvent ñun damay dégg suñu parents yi. di waatee leen. ak sama bakkanu doom. ak sama bakkanu doom boobu nag laa bëgg nga traduire ma ko en français. sama bakkanu doom en français. waaw. le fils de mon nez. le fils de mon nez. waaw. le fils de mon nez. waaw.